Mame Matar Gueye Jamra di bind Jamra di bind rek di wax ay waxu kasaw fii la fi toog démb ba mu neex na dugal ñu Diady Diouf góor jigéen bi nga xam ne léegi mu dee benn tànk baa ngi àll benn tànk baa ngi yow mar xiyaam mi ngi yow mar xiyaam benn baa ngi ci àdduna kii Diady Diouf bii nga xam ne depuis 2019 yi koy topp ak maanaam musu leen cee daaneel kenn lu ñu doyee kii dama ne la liste originale bi ñu nu jàpp ak mafia Père Robert bu bees bi Mame Matar tegal liste bi sama loxo bi waaw dama ne tegal liste bi sama loxo bi ñu boole ko dossier yi ma yore dafa bëri ñu léegi nag bu ñu jógee foofu damaa bëgg ngeen may ko ay kër yu ruus bala maa ñëw ci Pape Cheikh Diallo parce que dafa jël 2 millions francs CFA may ko université nekk ci ay situation nekk ci ay jafe-jafe mu liggéey 2 millions francs CFA takk ko ba mu dëgër jox ko guy gi ne ko jàppalee naa ko waa université léegi Mame Ndiaye 2 millions bu ko defoon maman génnee 2 millions Jojo génnee 2 millions tutu problème mu étudiants yi foog naa bu réglé wul tamit dina sori de ku nekk 2 millions dina sori nit ki ngàññe ci lu bon di ko ngàññe ci li muy def daa bëri wax di ko saaga ay day bu defee ay bêtises bu defee lu baax waxal ko génn leen ngeen def vidéo remercier ko man maay président porte parole étudiants yi yàlla man la ko def ndax étudiants yi bu ñu jaaxlee man maay taxaw doo gis benn influenceur maay xeex ak état bi maay xeex ak police yi étudiants je suis très content man Adamo en tant que porte parole des étudiants man étudiants yi seen parole ci man la nekk maay wax bu nekk situation maay génn gouvernement bi bu attaqué étudiants yi maay génn police yi maay génn étudiant bu fi am jafe-jafe man boos maay génn maa lay teg ci ma plateforme sant la gërëm defal kontaan naa ci yow je suis très content Mame Ndiaye yal na la yàlla defal jàmm aji maas Mame Ndiaye sa vocal naa la tey da nga may ko jàmm comme que bàyyi na la yow bàyyi ko nga focus sa liggéey chaque jour ngay live di ko gaaruwaale ak di wax ci moom wax naa la ko ci suuf ba nga tontu ma ne ma d'accord dootoo ci wax kon du jëm ci kaw yow xam nga li ñu waxante man ak yow ci suuf respecter les conditions bàyyil Mame Ndiaye sa foofu bu liggéey nekk si jàmm point barre jeex na léegi nag mbiru Pape Cheikh Diallo ma ngi lay ziare Mame Matar Gueye Jamra Mame Matar dafa neex rek dafa may reetaanoo rek Mame Matar moom ne ma sa tur ñaata la ma ne ko boss day dégg de tur bi ñaata la wala kii ma ne ko général boss Adamo loolu Mame Matar ma gis non maa gis ne nga si Mame Matar moo dàq jànd bi sa tur ñaata la non Mame Matar nit quoi wóor na alxuraan kenn waaw Girif tamit jàppale na étudiants yi waaw kontaan naa ci Girif kontaan naa ci Girif moom xam nga bëgg naa ci man loolu bu amee dama ciy kontaan gis naa ñoom Karbala ñoom ñëpp génn def marche kontaan naa je suis très content léegi nag gars yi li bees ci mbirum Pape Cheikh Diallo laa leen di wax Pape Cheikh Diallo danoo génnoon ñu ne Pape Cheikh Diallo depuis 2019 Cheikh Diop da ko porté woon plainte pour affaire sida bi mu ko wàll mais nag demeewul noonu parce que au contraire 2019
du Cheikh Diop moo porté plainte mais Pape Cheikh Diallo ci boppam moo porté plainte Cheikh Diop. li tax Pape Cheikh Diallo porté plainte Cheikh Diop parce que Cheikh dafa jëloon ay xottu taatu Pape Cheikh Diallo ay tuunam ne da koy menacé ne da koy yónnee ay nit ñu tas ko ci. looloo taxoon Pape Cheikh 2019 mu daal di dem porté plainte Cheikh Diop. nii la kaa bi demee léegi Pape Cheikh Diallo ba mu porté plainte Cheikh Diop daf ne Cheikh Diop dafa yore samay taat ne day tas samay taat ci réew mi ba Cheikh Diop ci boppam ba nu ko convoqué moom nee na jot naa jël ci jege Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh moo déposé woon plainte bi 2019 mais du Cheikh Diop. Pape Cheikh moo déposé woon plainte bi ndax Cheikh Diop moo yoroon ay tuunam jëloon xottu taat yi yónnee ko ay nit yu ko jege léegi mu dem porté woon ko plainte. léegi ba nu convoqué Cheikh Diop ba nu convoqué Cheikh Diop ba mu ñëwee moom nangu ne na moo jël tuunu Pape Cheikh Diallo yi yónnee ko ci ay membre am yu ko jege ndax nee na Pape Cheikh Diallo jabaram la woon maanaam moom jabaram la woon moom gelam la woon te Pape Cheikh Diallo da koo trahir da koo war ba pare da koo wàll feebar bii nga xamante si ni mooy sida ba pare trahir ko. lii moo metti Cheikh Diop ci kanamu enquêteurs yi bam ne moom ci boppam day jël tuunu Pape Cheikh Diallo yi partagé ko. lii moo taxoon Pape Cheikh Diallo dem porter plainte yéen ñu xamul histoire bi. waaw yéen ñi nga xamante si nii xamu leen histoire bi moom laa leen di nettalil parce que danoo waxoon ne Cheikh Diop moo porté woon plainte depuis 2019 Pape Cheikh Diallo mais demewul noonu. Pape Cheikh Diallo ci boppam moo porté woon plainte Cheikh Diop ndax Cheikh Diop da ko doon menacé ne ko dinaa jël sa vidéo xottu taan yi yónnee ko tas ko ci réseau yi ba jotoon na ko yónnee ñaar ci membre yu jege Pape Cheikh. ñu police nag ci la convoqué Cheikh Diop daal di avoué ne moom Pape Cheikh Diallo gelam la woon maanaam jabaram la woon te Pape Cheikh da koo war wàllu ko lii nga xam ne moom mooy feebaru sida loolu moo metti Cheikh Diop ba pare trahir ko moo taxoon bu bëggoon a jël ay taatu Pape Cheikh tas ko ci réseau yi. lii mooy première histoire bi 2019 la xew. léegi nag Pape Cheikh Diallo nii ci kaso ba mi ngi fay dund ay difficulté yu metti waaw feebar maladie bu da ko faa tëral mu am ak feebar bu ko fa daaneel. léegi nag ñi ngi waxtaan ak avocat yi di xool naka lan mën a ñaanee pour Pape Cheikh Diallo mën a am liberté provisoire en attendant ñu koy enquête mais ba tey affaire yi daal dara wóorugul mais nii ma leen di wax nii daal à tout moment daal Pape Cheikh Diallo ñi ngi ñaan liberté provisoire pour ñu jëm ko bàyyi ndax santeem mayu ko mu toog ci prison bi 6 mois ci instruction pour ñuy xaar dossier bu ni àtte. maa ngi live waaw lii man maa leen ko wax Pape Cheikh Diallo dafa feebar maanaam condition santé am mayul Pape Cheikh Diallo pour mu toog 6 mois yooyu ci prison bi maanaam daal liberté provisoire la nekk di bëgg a créer di ñaan pour juge bi bàyyi li nga xam ne moom mooy Pape Cheikh Diallo pour santé mayu ko mu toog ci kaso bi lu bëri di xaar instruction pour juge yi ñuy ubbi ay enquête di xaar te loolu dafa teel du ma ko d'accord waaw loolu moom du lu may d'accord góor jigéen moom bu feebaree sax na dee ci kaso bi góor jigéen bu tuun gi dee xasan sax danoo woye jël acide dollil ko ci jër bari armet tàntuur gi loolu duma ko d'accord waaw dinaa leen wax nag benn affaire Sénégal dafa am kumba am ndey kumba amul ndey bis bu nu libéré Pape Cheikh Diallo libéré woon Pape Cheikh parce que Pape Cheikh du góor jigéen de
libéré wul Pape Cheikh parce que Pape Cheikh amawul sida de li gendarmerie génnee dafa leer nañ bis bu nu ko libéré nag jàppar ne am na lobby góor jigéen bu bon bu nekk ci état bi banaanoo yu gudd yoo xam ne ay góor jigéen lañu bokk assemblée bokk ci dëtt bi même ci policier bi commissaire yi sax dafa am ay góor jigéen bis bu nu bàyyee Pape Cheikh Diallo nag laa wax lii ma leen di wax noté leen ko bu dee preuve moom dafa leer nañ Pape Cheikh dafa sida Pape Cheikh góor jigéen la Pape Cheikh liñ koy jiñ lépp moom la bis bu nu ko bàyyee jàpp leen ne Pape Cheikh Diallo seetaluñ ko parce que dañ koo bàyyi parce que dafa propre dañu koo bàyyi parce que dafa am bras droit boo xam ne nii góor jigéen la bu nekk ci état bi wala ensemble wala ci policier yi yaa ngi dégg parce que Sénégal dafa am kumba am ndey kumba am baay lii man maa leen ko wax mais lépp luñ koy toppee dëgg la lépp loo xam ne dañ koy toppee Pape Cheikh c'est la réalité loolu koy man maa leen ko wax barki yàlla li ma leen wax kenn du ko dindi dama ne xam nga bis mën na ñëw ñu bàyyi Pape Cheikh ñu ne alhamdulilah Pape Cheikh est libre toppewuñ ko dara sida bi nekkatul nuy inventé ay affaire daan ne waaw feebarul woon nekkul woon góor jigéen c'est faux bis bu ñu bàyyee Pape Cheikh Diallo jàppal ne état Sénégal ak bras droit wu jëm ci avocat yi ba jàpp ci policier ak juge yi am na ay góor jigéen yu nekk ci biir di dooleel lobby góor jigéen yi Sénégal ay association góor jigéen yu mag la am te góor jigéen yi association da ngay am kay da ngay am permission kan moo leen koy jox du état dama ne la nan xoolaat affaire yi bis bu nu bàyyee Pape Cheikh Diallo jàppal ne su góor jigéen moom ku yabu sax nga simbi sa tuun jël koy fas dugal ko ci man Adama du ma waxati parce que bii mooy point bu garaaw pour ñu mën a xeex góor jigéen fii bu ñu lii rëccee pare nañ ci waaw lii dama leen wax lu leer waaw waaw wuy ma li lu koy waxal lépp moom moo ko def mais Sénégal day am kumba am ndey am kumba al baay bu dee doomu baadoola yi amuñu xaalis seen sant demewul noonu amuñu ku leen dooleel dañuy katt seen ndey ci kaso bi ay at bu fekkee ay Pape Cheikh Diallo siiw nan TFM la nekk bari nañ ay bras droit ñi leen wër am nañ xaalis mën nañoo lijjanti lu ne ñu xool nuñ ko lijjantee ba mu génn loolu ban justice la ak nuñ ko arrangé ban justice la ci góor jigéen ci ku sida wàllu ko ay nit ci koo xam ne góor jigéenam dafa leer nañ mu avoué ci kanamu juge yi na man góor jigéen laa sama volonté laa ko doon def sa waay nan bàyyi jaaxaan yi bàyyi fontu yi nanu teg affaire yi ci yoon nanu teg affaire yi ci yoon fii kenn gënu fi ndeyu kenn nan teg ndeyu affaire yi ci yoon kenn gënu fi ndeyu kenn Pape Cheikh Diallo dafa baax Pape Cheikh Diallo dafa gore day animé Sénégal ñu gën a baax Pape Cheikh Diallo ñoo fi nekk ñu gën a yiw Pape Cheikh Diallo ñoo fa ne ñu dàq animé Pape Cheikh Diallo ñoo fi ne ñi nga xamante si nii jaamu yàlla moom foo ko fekk ci ñoom natt na ko te ñoom siiwuñu bari nañu biir Sénégal mais dama ne duñu ay góor jigéen boo xasee ba doon góor jigéen rek sag baax kenn dootu ko wax dañ ko war a fàtte rawatina nga amee feebaru sida xam ne am nga ko di ko wàll ay nit à continuation nga ne yow nit ku baax nga c'est faux ku bon nga ay man ñiy défendre nan toj seen cott nday man dama leen a faale man li may xeex dama koy xeex ci dëgg de kattu ma ndayim lijjanti yooyu de yéen xam ngeen sida yéen xam ngeen sida yéen ni mu garaawee te message ma ci beneen téléphone beneen numéro bi xam ngeen sida ni mu garaawee yow nga amee feebaru sida mu ñaaw lool ñun maanaam man dama bëgg ngeen xam ne Adamo xeexul parce que Pape Cheikh da koy déranger xeexul parce que Pape Cheikh li muy joxe tuun gi da ko metti déedéet Pape Cheikh nee naa leen moom tuunam Pape Cheikh bu ko neexee xam nga nu muy def day dem place de l'Obélisque ngaayi tuun gi ba mu yaatu ba mel ne diggante ngaay si ngeen soor
mu jël kaña yi nekk parc an jël gole yeeg jësit yëpp roof ko ci tun gi tëjaat tun gi nga xam ne bu dee day ay si ndax ñooy génn sama yónne wu ci. li di xeex mooy affaire de commun feebaru sida bi nga xam ne moom la ñuy wàllante seen biir mu war a dugg ci kër yi ñu am fa ay jabar am fa ay yaay am fa ay papa muy dugg ci kër yi ay innocent yoo xam ne seen yónnewul ci loolu yàlla def ñu am ci feebaru sida boobu te benn nit rek moo ko waral di ko wàllante ba mu dugg ci kër yi loolu moom la ñuy xeex affaire de commun. est-ce que yéen a may dégg affaire de commun moom la ñuy xeex mais ñun xeexuñu parce que Pape Cheikh góor jigéen la kenn tolooreewul góor jigéen bëgguñu góor jigéen ñun duñu wax ak góor jigéen suñ yoon nekkul ci góor jigéen mais li ñuy xeex mooy Pape Cheikh Diallo mi nga xam ne nii dafa amee sida ba pare di ko wàll ay nit rawatina mu nekk góor jigéen buy wàlle sida boobu nag affaire de commun la ñun santé Sénégal la ñuy xeex santé askan bi la ñuy xeex santé ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi doon ay innocent mosu ñoo xam luy sida ñoom la ñuy xeexal ba duñ am sida lii moo waral ñuy combat mais tuuna moo ko moom bu ko neexee juutu ñu koy kat sama yónni wu ci lii de lay xeex